أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokki daari académie tasawuf ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax di leen jaajëfal baax tey jiital ci nuyoo beeg ziar bi kilifay daal yi ko ci mel ne sëñ Mouhamed Kama Thiaw ak docteur Khadim Bousso ak azatisa yi def ci émission ci biir daari jëpp ku ci mel ne sëñ Omar Mbacke Xaasim Abul Baraka waaye itam ak sëñ sëñ Ibrahima Khalil sëñ Murtada ak sëñ Malick Mbaye ak ñëpp rek waaye di jaajëfal ziyaar itam sëñ Modou Mbacke Touré ñi nga xam ne ñooy taxawe liggéey bi di ko tasaare ba ñëpp mën cee jot muy sëñ Modou Mbacke Touré ak sëñ Mbaye Wade ak sëñ Hamza ak ñëpp rek. ginnaaw loolu ñu ñëw ci seen darsu tey incha allah jéggul fan yi darsu bi xaw na am ay ñaari semaine wala ñetti semaines yoo xam ne jàlle lañ darsu bi mooy nekk ci yitte yi rek. sun dars tey ñi nga war a jàng ci ndax bu ngeen di xool dars biñ mujjoon am ak yéen ñu ngi doon jàng al irsu wa anwaauha waaye itam doon nañ jàng al furud al muqaddara ala kitaabillah bi maanaa cër yi nga xam ne moom lañ saxal ci téereb suñ borom bi nee nañ leen woon doon ñaari xeeti ndond moo am benn nit ki doon ci ab cër ñu bindal ko ne ko cër sàngam nga war a am wala nit ki doon ci asabal mooy duñ ko tuddal benn cër waaye dañuy jékki-jékki rek ne ko bu alal yaa moom alal jëpp wala ñi doon buñ doon ne ba noppi yaa moom li des lépp. loolu jàngal nañ ko ci bind biñ mujjoon am ak yéen ñoo waxoon ne cër yi nga xam ne moom lañ farataal juróom benn la waxoon nañ ne nisifu rubon sulus sudus sulusaani nisif rubon sumun sulus sulusaani ak sudus juróom benn yooyu mooy cër yi nga xam ne farataal nañ ko waaye juróom benn yooyu nag moom la ñu bëgg a jàng tey ñu njëkke ci nisif ak ñi ko war a doon moo tax borom téere bi ne asxaabu nisfi fa nisfu fardu xamsatu afraadi alsawju wal unsa min al awlaadi mu ne asxaabu nisifi waa nisif moo tax mu ne wal uxtu ak mbokk ma fi mazhabi kulli muftin ci ngirum képp ku aju ubbee mooy képp ku farlu kon ñeenta ngi noonu mu ñëw ci juróomeel bi wa hakaza naka noonu al uxtu mbokk ma allati ma nga xam ne minal abbi ci wàlluk bàyyi la bàyyi ko mbokk mu jigéen ma minaana mbokk mu jigéen mu bokk ak ñëw bi bàyyi kese moom itam moom genn wàlluk alal masalan waaye ngi nii daal faatu bàyyi na mbokk moo xam ne ñoom ñaar bàyyi rek lañ bokk waaye nag mbokk moomu kañ lay doon mooy hindan firadihinna fa seenug wéet an muazzabin walif ku leen di asabal mooy mbokk mi maanaam waa ji faatu bàyyi fi mbokk mu jigéen mii nga xam ne bàyyi rek lañ bokk mooy mbokk mu jigéen mii kat dafa àndut ak mbokk mu góor waaye doom bu góor doom bu jigéen nekk fi kenn nekk fi kon daal ku faatu bàyyi fi doom bu jigéen moom genn wàllug alal ja ku faatu bàyyi fi jëkkër moom genn wàllu alal ja ku faatu bàyyi fi sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor sët bu jigéen boobu moom genn wàllu alal ja ku faatu bàyyi fi mbokk mu jigéen mu mbokkal nday ak bàyyi moom genn wàllu alal ja ku faatu bàyyi fi mbokk mu jigéen mu mbokkal bàyyi kese moom genn wàllu alal ja ñu bàyyi xel nag jigéen ñi ñu la wax mooy ci kanamu ci sababu ñu wéet
waaye bi ñu fi nekkee ak seenu góor lu mel ne doom bu jigéen bi nekk fekk beneen doom bu góor wala doom bu jigéen bi mat ñaar mbokk mi nekk fekk rakam bu góor wala magam bu góor wala ñu mat ñaar bu boobaa kon duutuñu mën a doon nisif am na faneen fu ñuy tuxu ngir mën faa donne su ko defee kon lii mooy suñu darsu tey lu ci jub mbaaxu suñu borom tabaraka wa taala ak tawfiqam lu ci dëng suñu néew xam-xam ak suñu ñàkk fasaha in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh moo tax mu ne fa nisfu fardu xamsati afraadin cërub juróomi individu la maanaam juróomi nit ñi daal nisif lañ war a doon fa nisfu fardu xamsatin cërub juróom ñii ma lay bëgg a wax la afraadin waaye na nekk bu boobaa nag kenn ku nekk dafay wéet men moom dong juróom yi ma lay bëgg kenn ku nekk dafay wéet moom dong azawju jëkkër dana doon nisif waaye kañ lay doon nisif mooy bu fekkee soxnaam si faatu bàyyiwul doomi doom doonte doom ji moom jëkkër ji juru ko bi maanaam moom soxna si mi takk soxna si dafa am doom indaale ko fi doonte doom ji doomi njaaloo la doom jooju dana dàq jëkkër ba du mën a doon nisif waaye bu doom amul rek jëkkër ji soxnaam si faatu moom genn wàllu alalam moo tax mu ne ki ci njëkk kon jëkkër a ngi noonu bu fekkee ne amut mawaani'ul irs yoo xam ne moo doxoon diggante jëkkër ji ak jabar ji lu mel ne mu nekk ñu wuute diine wala mu rey ko wala mu nekk ab jaam wala yu demee noonu nga xam ne ca mawaani'ul irs la kon boobaa moom jëkkër moom amul lu koy tee doon kon bu soxnaam si faatoo moom te soxna si bàyyiwul doomi doom kon jëkkër ji moom genn wàllu alal ji ñaareel ci ñu war a doon nisif moo tax mu ne wal unsa ak jigéen minal awlaadi ci ay doom nit ki itam bu faatoo bàyyi benn doom bu jigéen moom bu fekkee moom rek la nekku feek moroomam nekku feek leneen moom rek moo fi nekk kon bu boobaa doom bu jigéen boobu moom genn wàllu alal ji kon dana doon genn wàllu alal ja bu fekkee moom rek moo fa nekk daal Alxuraan wa in kaanat waxidatan falaha nisfu bu fekkee jëkkër la Alxuraan waxoon mooy walakum nisfu ma taraka azwaajukum kon ñaara ngi noonu wax na la jëkkër nisif lay doon bu doom amut wax na la doom bu jigéen bu dee moom rek moo fi nekk moom itam nisif lay doon wa bintul ibni inda faqdil binti wal uxtu fi mazhabi kulli mufti ñetteel ba mooy sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor ñu di ko tudde bintul ibni moom itam nisif lay doon kañ la koy doon inda faqdil binti fa ñàkkuk doom bu fekkee ne waa ji faatu bàyyiwul doom bu jigéen kon sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor mooy ñëw jël palaasam kon doon nisif waaye nag bu doom bu jigéen amee wala doom bu góor am kon kooku sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor duutu mën a doon nati nisif am na faneen fu muy jàll danga ko jàng ci kanam léegi ci kanam buñ fa àggee kon daal sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor maanaam waaye ngi nii faatu bàyyi na fi sët boo xam ne doomam bu góor moo ko jur waaye doom bu góor booboo ko jur nag doom bi dundatut waaye bàyyi na fi sët kon sët bii bu maamam faatoo moom genn wàllu alal ji moo tax mu ne wal bintul ibni ak sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor inda faqdil binti fa ñàkkook doom bu jigéen dañoo jëlee la doom bu góor ñeenteel ba mooy kan mooy wal uxtu ak mbokk mu bokk ak néew bi ndey ak baay mooy uxtu shaqiqa maanaam ki nga xam ne jigéen la te bokk ak néew bi ndey ak baay kooku day bu mbokkam faatoo moomam genn wàll alal ji bi maanaam waaye ngi faatu na
bàyyi na fi menn mbokkam mu jigéen moo xam ne ñoo bokk ndey ak baay waaye nag bàyyiwul doom bàyyiwul baay bàyyiwul kenn menn mbokk mu jigéen rek la bàyyi kon mbokk mu jigéen moomee di kenn moom genn wàlluk alal ja waaye mbokk mu jigéen ma day fekk mu wéet fa moom kese nekk faak bu góor nekk faak mbokk mu góor moom comme ni nga ko waxee nekk faak doom bu jigéen nekk faak doom bu góor yi demee noonu mooy tax mu mën a doon nisif